asalaamaaleykum sama mbokki téléspectateurs yi mbokki internet yi tweet ak telegram ak ndeysaan man dama xamul seen tur yi ay tweet telegram ak lan am na waaye boobu ñuy xool TikTok ndeysaan ak TikTok ak yooyu daal ngeen mottalil ma ko xam naa ci tweet xam naa ci telegram xam naa ci TikTok xam naa ci ak yooyu daal ak yooyu yéen ñi seetaan yooyu rek yi ngeen di seetaan yépp rek boo leen ko ci xoolee ne koy daal di gis ndeysaan ba nga leen nuyu nag di leen siyaare tey kontaan bu baax a baax ci ànd ak yéen ci suñu émission reportage fii ci diwaanu Thiès Info nekk fii ci diwaanu Thiès wax dëgg yàlla ci quartier bii quartier bi nag sax mu fi ekkee dama koy daal di fàtte rek ñoom fayu waaye bu ma fàttali ko dóor mu fayu rek damay xam ne fayu la ñu wax match du tas gars yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare tey nag dafa am ay laaj yu ñu laajoon bukki laaj yi ne laajoon bukki yéen su ma leen ko laajee est-ce que di ngeen ma ko tontu bukki dañoo jékki-jékki ba ci yàgg rek daal di diri benn nag wu rëy daal di koy taxawal ne nag wi daal ku njëkk a wàññi ba fukk yaa moom nag wi gars yi ne ku njëkk a wàññi fukk rek yaay moom nag wi gars yi ne fa 1 2 3 ñi naan benn ñaar ñett ñi naan goo didi tati nay ñi naan nag dugg ci affaire yooyu bukki jékki-jékki ne bërët naa ñaari bëy ginaar gaa yi ne mu ne man pare naa bu yàgg ñu ne ko waa bukki dangaa wàññi fukk mu ne jeex na ñaari béy ginaar gaa yi ne ko waa bukki luy ñaari béy ginaar mu ne wàññi leen tànk yi gaa yi wàññi tànk yi muy fukk mu mat gaa yi jox ko nagam mu daal di seey noonu la def ba lekk nagu jàmbur foofu ba ñu dikkee teg ay couleur ñu ne dañoo am ay couleur ku ñu mën a wax couleur yii nan la tudd ñu jox la nag wi dañ ne couleur yi nu mu tudd rek bukki ne bërët ne coy tal kuk pare ci coy tal kuk daa de croiser la bara ni leen sanwoon nag wala ko ne couleur lañ la wax de mu ne wax naa ko ñu ne ko noo waxe couleur luy cooy gaay ne ko xonk cooy mu ne jeexul luy tàll ñu ne ko weex tàll mu ne waa dafa jeexul luy kukk nag ñu ne ko ñuul kukk mu ne jeex na tudd naa leen wa salaam sama nag gaay yi jox ko nagam mu daal di seey mais problème bi mu am buur dañ doon lakk toolam àll bi minute bu nekk rek ñaari fan ñett àll bi lakk ñaari fan ñett àll bi lakk gars yi xamuñu kuy lakk àll bi mais bëgg nañoo xam kan mooy lakk àll bi ñu dem seeti lëg ne ko lëg waa yow àll buur bii di lakk toujours te yow sa yàlla tabarkàlla may na la xel mais xelaat ci ñu xool lii lakk àll bi tànk bukki dafa sonal lëg ba fu mu ko fekk bëgg koo lekk lëg na leen rek ngeen di def mut leen nag mu baax ngeen ne ko lakk daay gi ñu may la nag wi jeex na mais waaye pourtant loolu dëgg la de gars yi ne acca mu ne maa ko yéene gars yi na ko jeex na ñu daal di jox lëg ndënd mi lëg dugg ci dëkk bi nandooyo ku lakk daayu buur gee ñu may la nag wee ndooyo ku lakk daayu buur gee ñu may la nag wee bukki doom ya ña ngay mbalalelel ci biir kër ga ak toolu mu jékki ñu mooy déglu leen waay yéen déglu leen waay vous parlez trop yéen c'est pas l'appel yéen a ngi mel ni yéen dong nga nekk ci koñ bi kii wax sax li may for noonu maa ngi for tuuti waaye li may for di leeru déglu leen xale bu waxati di nga xamaa écoutez xale yi daal di noppi rek saa yi dikk ba ci buntu kër bukki rek yuuxuwaat ndooyo ku lakk daayu buur gee ñu may la nag wee mun a bërët daal di toog xulli bëti mu dellu ndooyo ku lakk daayu buur gee ñu may la nag mu ne mais buur daal moo ñàkk xel dëgg moom buur war naa xam ne façon yooyu man dong maa koy def yooyu façon xeetu bétis yooyu man dong maa koy def man dong maay def yooyu xaaral daanal ma daal di jóg daan ne ani kumba njur mu ne ko maa ngi nii faatu njur ayda njur asu njur ñu ne ko ñu ngi nii aja topp leen ma jug leen nag yu moom bu ñu ko joxee fa la ñu koy reyee fees ko yàpp ko ci bool yi indi ko waaw ànd leen ak man topp leen sama ginnaaw gars yi topp ci ginnaaw mu ne dee leen tàccu nag dee leen tàccu maa nga jëm ca buur dee leen tàcc mu naan nee leen daay gi maa ko lakk
gars yi naan daay gi yaa ko lakk mu naan daay gi maa ko lakk waaye daay gi yaa ko lakk mu naan waaye daay gi maa ko lakk dikk ba ci buur ne ko yow xam nga ne daay gi maa ko lakk gug daaw nga maa ko lakk gug daaw jégg maa ko lakk gug ren gi maa ko lakk xam nga ne daay gi maa ko lakk gars yi naan haa mu naan maa lakk daay gi yow kay yow boobu loolu bu la ci dara metteeti daay gi moom jug laa ciy bañ buy jug ma di ko lekk yow kay jox ma nag wi rek bu ko ne kon c'est sûr que ne yaa lakk daay gi mu ne moo gu daaw jégg maa ko lakk gu ren gi maa ko lakk gu déwén gi ñëw it maa koy lakk bu ànd ak doole yàlla maa ko lakk ñu ne ko voilà kon tant que yow yaa lakk daay gi toogal mu daal di toog ni egg leen suuf njaboot gi ñëpp toog buur ne lëg jugal jottalil ma lëg jut jottali ko mu ne neel waa tund weeg dëkk bi mu ne yéen waa tund weeg waa dëkk bi buur nee na jëlale naa bukki nee na waaye jëlale na nag bukki moom waaye tund yu ñu ne képp ku fi sant njuur mu ne ko tund wu ñu ne képp ku fi sant njuur dinañ tàggale sa bopp ak sa baat bukki xulli bëti jekki-jekki xam ne amatul point rek mu jekki-jekki rek fudd ma jug walaay man jóoba jubba ñu ne ko jóoba jubbay lan mu la ko daadi sansi sor sant nee na moom léegi jóob la sant bukki jóob ñu ne ko njuur nga sant waay ma jug walaay man jóoba jubba man ñu ne ko du jóoba jubba kar leen di rendi par benn bukki di rendi par ba rendi leen ñoom ñëpp ma sol sama dàll abal leen dem sama yoon kon nag gars yi lépp bi ma leen di indil tey dama bëgg gars yi bàyyi ci xel bu baax ndax lépp la boo xam ni jombul sax balaa heure bee jeex heure bi mën naa jeex te du mat waaye bu matul it ngeen kar ko foofu lay ànd ak yéen léppoon amoon na fi gars yi ne daanaam ba mu amee yéen a fekkee waaye waxal yaa wax ñu dégg loo may xoole waxal rek waxal yaa wax ñu dégg waaw kay da nga naan yaa wax ñu dégg waxe tey ma tëggam waxal rek xam naa li nga bëgg a wax sama joso ci raw waxal rek way waxal waay waaw kay sama joso ci raw waaye nag boo ma dégloo ma wax la kii génn góor la woon yàlla dogal ko mu am ak njaboot ga mu am ñetti doom la ba mu yoree ñetti doom yàlla dogal am genn jabar nekk di liggéey di dundal njaboot gi yàlla may ko ay nag yu baree bari muy noos moom njaboot ga bu soxlaa jaay ca nag ya bu benn xale amee problème mu jaay ca nag ya taaw ba feebar muy jaay ca nag ya di ko faj taaw ba mujj génn àddina ñu toogaat ab diir ñaareelu doom ba feebar muy jaay ca nag ya di ko faj di jaay ca nag ya di ko faj kooko génn àddina mu dese ko benn doom mooy caatam yàlla mayatu ko doole ngir mu mën a am beneen doom waaye mi ngi dese ak caatam ak soxnaam moom ba mu demee dooleem néew na mënatula lijjanti ay nag lu dul bu amee soxla rek jël ci nag yi jaay bu amee soxla rek jël ci nag yi jaay ba mu demee bay màgget ba deseetul doole yàlla dogal kii nga xam ne moom mooy caat ma raam na commencé naa dox ba mi ngi jàppandu di jug di dox ba dem ba benn jamono muy ànd ak baay bi ca sàmm ga ba mujj gi baay bi di ko bàyyi muy dem di sàmmi ak nag ya waaye jamono boobu muy toll foofu tolloogul ci amagul doole pour liggéey doon xale bu ndaw di benn doom ci baayam bu mu dese ak yaayam baay bi yëg dara ci yaramam xam ni moom kat feebar dugg na ko te boo moytuwul feebar bi mën na kaa yóbbu baay bi daal di woo yaay ji fekk jaay nañu nag yi ba mu des benn nag bu jigéen bu ànd ak doomam ju ndaw mu woo yaay ji ne ko ndono mii sama doom ji ndono la tudd ndono dama bëgg xam naa ni sama yaram li ma ci yëg bu ma àndul ak moom dem bàmmeel dina ma jaaxal ba tax na nag wu jigéen wii fi des
waxtu ma wanee ginnaaw na ngeen ko jël defar ko sarax muy sama ñaan ngeen jox ko doomu aadama yi waaye doom ji mu ndore muy benn nag bu góor bu ndaw kii moom mooy dono sama doom ji su ma ko bàyyeeg yow du baax su ma ko bàyyeeg moom xamagul luy alal maa ngi ñëw dénkaane ji ko su ma ko dénkaanee waxtu ma fi jógee mu dem ba toll ci mën a yor alalam ñu jëli ko jox ko yaay ji ne ko baax na mu daal di womat nag wi génn kër gi topp àll biy dox topp àll biy dox topp àll biy dox di dox ba dox kilomètres yu bari dem ba ci àll bu lëndëm a lëndëm bu bari gàncax seyaan yaa nga fa déeg yaa nga fa mu xam ne àll bii gis na ne nag war na fee mën a dund mu tekki buum nga nekkoon ca baatu nag wa ne yàlla dénk naa la nag wii nga xam ni moom mooy sama ndonal doom waxtu tollee pour war si koo jël si yàlla nanga ko jox daal di bàyyi nag wi ci àll bi wëlbati ko ñibbi ba mu wëlbati ko dikk def ñaari fan waxul yaay xale bi dara yaay xale bi toog ba mu yàgg ne ko àndi jaay man dey dama amam njaaxle nag wa nga dénkaane xamuma koo ko dénk xamuñu fan nga ko dénkaane bu ci jot ko joree fan la ñuy aw pour jot ci mu ne nag wi dey yàlla laa ko dénk munuma laa waxit wan boor la jaar waaye waxtu yàlla dogalee ki ko war a donn xam ne war naa donn nagam kooku bu duggee ci àll bi laaj yàlla la ma ko dénkoon yàlla mën na ko jox loolu daal laa mën a yemale ci wax ji yaa ji ne ko baax na ñu daal di toog quelque diir góor ga faatu ñu jël nag wu jigéen wa daal di ko koy dëjale nag jeex ca kër ga ba nag jeexee ca kër ga xale biy màgg xale biy màgg ba yàlla dogal mu war a jot li nga xam ni moom mooy ndonoom ba mu waree jot lii ndonoom nag mu ñëw toog yaay ji woo ko ba mu ñëw ne ko yow de doom sa baay bàyyiloon na la fi ndono loo xam ni man dey xawma fu mu ne te mënuma laa wax it mi ngi boor sàngam waaye ndono loolu aw nag la nag bi bu mu fiy jóge nag bu zone la boo déggee nag bu zone couleur baa xaw a zone muy nag wu rafet woo xam ni ku ko gis sopp ko jamono booba nag liiru nag la ak jamono jii ñu toll war naa mën a doon nag wu rëy xawma fu mu ne xamuñu fu mu jaar waaye sa baay newoon na waxtu woo tollee ci war a jëli nag woowu boo doxee ci àll bi fu la sa xel yabal nga dem fa boo fa eggee laaj yàlla sa ndonol baay li nga xam ne moom la bàyyiloon ci àll bi yàlla mën naa dogal nga jot ca nag wa xale bi na ko bu soobee yàlla bu subaa bu ma xëyee daa di koy wëri ba mu xëyee la jàpp ba seel julli ñaari rakka takk ay dàllam ma nga jëm ca àll ba mbokk yi su ma dellusee wax leen fu xale ba jaar ndax jot na ca nag waam déet ak lan moo aaju ca nag wa ak la ca tegee foofu la lépp doxe tàbbeegul kat ndax ma tagut bu ma dellusee maa ngi yéen ci kaw loolu dëgg la waaw may pareegu ma de walaay ndeysaan comme noonu ko sey waxee tant que sama technicien du ma xool léeg-léeg ma di ko laaj loolu mooy sorobalem bi problème laa bëgg a wax dama juum problème loolu mooy problème bi walaay ndeysaan bu leen ma ko jàppee nag ndax man ku jàng tubaab laa je fais les bancs j'ai fait le français lappé laa jàng français lappé waaw erreur rek benn yoon laa ma si def erreur ci école ñu dàq ma
ki ma dàq xanaa daa amul woon sax xolu yërmande ndax bu amoon xolu yërmande du ma dàq ndax inspecteur doon ñëw ca classe ba mu ne ma Ibrahima Ngom toi la bul xëy si suba man ko pourquoi mu ne ma non bul xëy si mu ne parce que inspecteur day ñëw quoi inspecteur day ñëw te bëgguñu mu fekk la ci classe bi quoi yow ñoo ngi lay ñaan rek toogal quoi toogal ma dem suñu kër toog ne ko ne sama yaay dañ maa may feet sama yaay ne ma lan ma ne ko dañ maa may feet mu ne yow mii la ñu may feet yow kese lañ may feet ci école ba yëpp ma ne ko école ba xale yëpp jàng nañu man dong lañ may feet mu ne loolu mënul ne nan dem ñu ànd ñëw ci classe bi mu ne ko maman kii maa ko ne na toog rek mu ne ko waa xale yëpp danoo toogul moo tax mu ne ko non na toog rek mu ne ko mais li ma jaaxal mooy xale yëpp danoo toogul mu ne ko maman inspecteur day ñëw te bëgg moom mu ne non kon sama doom day jàng comme xale yëpp day toog jàng mu ne ko garaaw boobu la xam ne rek pétéré am na ndeysaan inspecteur ñëw ca classe ba monsieur ma ne Ibrahima Ngom mu ne ma derrière les bancs ma dem toog ca ginnaaw respecté ko classe la bara jàpp sama ñaamur inspecteur mu ne ma nag yow bul wax yow bu inspecteur waxee yow bul wax man ko waa d'accord daal di ñëw di inspecter classe bi daal di xool debout ñun ñëpp ñu jug je me lève assis je m'assis daal di toog debout xam nga da nga koy miin ci élèves yi croiser la bara rek ma ne nii rek daal di mat jàpp sama njàmbur monsieur xool ma daal di xaw a ree tuuti quoi xel mi dal inspecteur jékki-jékki ba ci yàgg kon ñu commencé interroger xale yi ok mu ne bon les élèves je vous demande qu'est-ce que c'est que lionceau ma ne nii léegi qu'est-ce que c'est que lionceau ma ne kon tey lay trouvé man ba ma duggee école ba léegi musuma trouvé ba ma dalee jàng ba tey la ñu mës a posé question bu ma xam rek ma yux monsieur le maire Ibrahima Ngom tais-toi ma da monsieur ma ñàkk sama ndey billahi parce que billahi man monsieur man bëggatuma keneen jël ko ndax man maa nar a trouvé mais Ibrahima Ngom reste tranquille inspecteur mais ne introsez-le qu'est-ce que c'est que ça là introsez-le xanaa du élève comme introsez-le monsieur bi commencé jooy Ibrahima Ngom fie ma daal di ñëw daal di taxaw rek ma qu'est-ce que c'est lionceau daal di taxaw rek commencé jooy mer xam na ni moom tey classe du baax ma jékki-jékki ba jokk ne mais monsieur lionceau cela veut dire parce que xam naa ni dinaa tontu man dinaa trouver kon tey ma tubaabal c'est que lionceau cela veut dire bon gaynde gu tàng quoi inspecteur ne quoi ma ne ko lionceau gaynde gu tàng monsieur le donnez-moi la bateau ñu jox ma bateau lii laa la jàngal di ma dóor fric lionceau may gaynde gu tàng fric ma jooy dem suñu kër sama papa ne ma lan la ma ne ko suñu monsieur ma dóor li tax mu lay dóor mu ne ko dafa ma laaj qu'est-ce que c'est que lionceau may wax mu may dóor mu ne ma yow kon xamoo lionceau yow li may jënd ci kaye li may jënd ci bic li may jënd ci ay carré yow li may jënd ci lépp nan la qu'est-ce que c'est que lionceau rek xamoo ko kon moom nga man nga gàcceeloo ko nan dem ñu daal di àgg école mu ne monsieur kii loo ko laaj qu'est-ce que c'est que lionceau rek mu ne ko loolu dong laa ko laaj papa na mu gàcceel ma ci kanamu inspecteur mu ne ana bant bu nga ko doon dóore mu ne ko mi ngi nii mu ne ko jox ma mu daal di koy jox sama papa ne ma yow xamoo lionceau man mii maa la say baay maa la koy wax fii ci école bi lionceau mooy gaynde gu tàng faaj ni ma doon monsieur bi da waaye bàyyi ko ba ngeen ànd génn waay ma sol samay daal ñun ñaar maa sama papa ko dàq a jàng kon gars yi dama leen di tàggu ba dimanche la ñuy dellu si waat def ko en direct ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy eggale lépp bi ak yeneen bagage yu mu àndal chez Latir ak Chanokho fii ci Thiès Info fayu